asalaamaaleykum. maaleykum salaam. Thiam. Guèye. naka la sama yaay fanaanoo mbaa mi ngi am seex. waaw mu ngi am feex de waaye tànn wolof rek. yàlla na jëm kanam. waaw baax na soxna si maa ngay dem. waaw bul fàtte de ci ay bés yi ñu ne war nañ mën a am xarum tabaski. dëgg la kay. bu rëy ndax bu daaw daal tuuti woon na lool. njëgu loolu de lañ amoon. dëgg la wante ci at mii ñu ne mën nañu ko ndax xam naa ne denc nga xaalis. xar dafa yokk ci at mi de. waaye nag nijaay dama bëgg mu wóor ma ni yàlla dana jéggal sama baakaaru njaboot gépp. mbindam xar mi amul solo saa ñu jullee di jàng téere yi yàlla dinañu jéggal baax na maa ngay dem. waa nijaay lan nga bëgg sama dëkkandoo yi xalaat ko suñu gisee xar bu tuuti bi daaw de doon nañ ñu tooñ. nga ne. dëgg la dañ doon wax nan la yàlla di mënee kontaan ak xar bu tuuti bi. waaw baax na dinaa ci xalaataat. baax na. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waay. na nga def. na nga def waay. alhamdulilah. alhamdulilah naka liggéey bi. alhamdulilah. arikala. waaw foo jëm nii nag. waaye damay dem liggéey sëñ bi. waaw kon xanaa ñu demoon. ñu daal di dem rek. arikala. wax dëgg yàlla. alhamdulilah. waaw sa waay. waaw waaw. ndax jënd gu ma xaram tabaski. xam naa ni bi yoon di nga jënd bu rëy a rëy de. waaw xam nga ne lu waay def sëñ bi loolu la ko yàlla di fay. yàlla war naa bég ci yow képp ku bokk ci tarixa bi rek seedal na la lu rafet fonk nga julli juróom te aju nga màkka. sa waay. moom sa liggéey bi nu mu demee léegi. sëñ bi mënuma jàmbat waaye yaakaar naa lépp dina soppeeku su ma amee woto bu bees ndax bi ma yor léegi day pan rek day yàqu rek sëñ bi. waaw waaw. yow day wóor na man di nga ko am léegi léegi ndax jullit bu mel ni yow. yàlla daf koy saafaraan. waaye xam nga loolu samay ñaan ak sama yéene. aw ma ci xel ñaar te wóor na man ñëpp ñu bokk ci tarixa bi loolu la ñuy xalaat xam nga ni bi Baye Samba gaañoo ba léegi sëriñ bi mi ngi sàkk kuy denc xaalis bi mbaa bëgg nga. waaw waaw loolu dina ma neex lool sax. waaw waaw nit ku ñu war a tànn dafa war a doon ku wóor te yéwén. yéwén waaw su naka. xam nga ni kay war nañoo tabax benn jàkka. waaw loolu lu baax la gis naa loolu te lu wóor la. waaw ndax mën nga ñu abal tuuti xaalis. xam nga ne loolu dinaa ci bëgg lool waaye. benn ñaar ñett ñett ak ñaar ñett ak ñett ñett ak ñeent ñett ak juróom. yàlla bég ci yow ak sa njaboot. bëggoon naa la dimbali lool waaye dafa fekk may dox yeneen yitte. waaw kay jërëjëf kon nag jàmm ak jàmm jërëjëf. jërëjëf. salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi da nga def waay. arikalla. alhamdulilah. man de xéewal naa la indi rek. waaye kii de ay lengu laa la indiloon. lengo. waaw waaw. trop trop kii kay moo def kii de mu ngi fi mu toll nii 30 grammes la quoi. waaw. waaw 30 maanaam fanweer daal. waaw kii bon gannaaw bu nekk mën naa la ko defaree ñaari junni daal. ñaari junni kooku dafa seer trop. seer na. seer na ci daal bu bëggee mën naa ko def gramme junni daal bu ngeen fay. loolu moom seer na. fay ma juróom junni ak juróom. kooku baaxul bu bëggee daal gramme junni rek ma fay. loolu dafa seer trop demal comme moom dafa seer quoi vraiment. seer d'accord. seer trop. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi na nga def. maa ngi fii rek. sant ba. Gajaga. Caam la. Caam. aarika la. alhamdulilah. naka liggéey bi. ñu ngi ci kawam. aarika la. maa ngi tudd Mor Caam. mosuma ñëw si béréb bi. waaye yaakaar naa dinañ mën a liggéey bu baax. waaw ban téere ngay jàng nii. téere bi de mosuma koo gis moom. lu tax loolu
bind bi nee na war nañu jàng téere bi téere bu am solo la suñu waa tarixa war nañ ko jàng bés bu yàlla sànn. ban tarixa. tarixa almasi isa la nañu daje ajuma bu jot mën nga fa ñëw saa su la neexee. jërëjëf waay mën na am benn bés dinaa leen seet. bii de qualité bu baax la ñaata lay jar. ngir yow kese de ñëpp bu yomb lay doon. garaam bu nekk junne ak ñaar téeméer dong lay jar. bi moom day rafet na moom lay tànn. lii de fukki gramme lay peese. déedéet kii kañ juróom-ñeent gramme rek la. gale la. nga baal ma de maa ngi ñëw. lan la woon. waaw xam naa kon continuer sa liggéey su la dara wóorulee waaw. waaw fu ñu toll woon li de maa ngi koy jëlee fukki junni ak ñeent. am sa xaalisaa ngi. waaw kon jërëjëf ba beneen yoon. waaw bul fàtte lu ñu doon wax ci suñuy tarixa bi am nañu beneen daje ci bés yi di ñëw. jërëjëf xëy na ma ñëwaat. waaw lu la jëlee dëkk ma fi yow. mu dégg ne sama yaay jógul si feer boobu ba léegi. déggu naa dafa tawat de wante nag joxewoon naa xaalis ngir gisaane kat bi te fi mu toll nii amatuma benn xaalis fu may tasaare. Thiam loolu sa warugar la yow rek yaa fi am liggéey fi mu nekk nii te yow rek la fi sa affaire baax. kan ma la wax samay affaire ngi dox te mu marché dafa doy waar dama ci suñu jaay Yusuf nga wax ko lagal. yow Thiam lan moo tax nga nay bëggloo sax sa gore bëggloo jënd xarum tabaski. am seetal ñaata nga mën a am ci lii ci dëkk bi. baax na dinaa jënd garab bi ak xar mi bu subaa su neexee yàlla. asalaamaaleykum soxna Kumba mbaa yaa ngi am tan. bii daal amul benn soppeeku ci man. xaaral ba ci kanam rek di nga gis ne dina baax. Thiam kay toog fii. damaa jaaxle ndax yàlla dina ma yóbbu àjjana. ak bi ñu ne dinañu am xarum tabaski bu rëy. te yàlla dina la baal say bàkkaar bu loolu weesoo jigéen ju baax nga te ay jëf yu baax doom nga doon def àjjana rek nga mën a dem. wante yàlla xam na sama xol man mii de yàlla xam na am na lu bon li nekk sama xol. yaay wóor na ma ne yoonu àjjana ubbeeku na te yàlla dina la baal say bàkkaar yu weesu ak yi di ñëw teg la ci mbaaxam tàggale teg ci yoon wu jub. amiin yàlla na ma yàlla baal samay bàkkaar. bul sonal sa bopp ci wax yooyu wóor na ma ne yàlla dina la yërëm. te yaakaar naa ne yàlla dina ma baal samay bàkkaar.
asalaamaaleykum Thiam dañ laa gisul tey ci jàkka ji lu xew. dara damaa guddee wàcc rek. waaw man day xibaar bu neex laa la indil ndaxte sëriñ bi nee na day yow lañ fal njiitu kii denc xaalis bi ndax ñëpp yow la ñu wóolu. loolu day lu baax la kontaan naa ci trop. waa naka la sa yaayu jabar def. mi ngi tane wolof rek. waa ndax seeti na docteur. yóbbuwoon naa ko ci gisaanekat bi de. gisaanekat dama ni nga dem seeti docteur laa wax. waaw dinaa def loolu. xam nga ne moom dafa am ay laajte dama bëggoon xam lu ciy sa xalaat maanaam daf may laaj naka la koy wóoree ne moom dina dugg àjjana. sa waay xam nga ni ñëppay génn àdduna ñi daan jullee ko def lu baax dinañ dem àjjana incha allahu te képp koo xam ni sa jëf ju baax moo ëpp sa jëf ju bon yàlla dina la yërëm waaye sa waay danga may niroo ko yor xaalis de. tuuti rek. waa sa waay dafa mel ni de liñ doon xaar si liggéey jàkka ji wees na xaalis bi ñu doon xaar. loolu de baaxul si. baaxul kay tax na ba kenn ku nekk war na seetu mbirum xaalis bi waaye nag yàlla baax na ndax lépp a ngi ci nit ñi. man de bëggoon naa leen dimbali. sunu sëriñ bi day nee na dégg na jëf ju baax ji nga xamante ni moom ngay def te nag kontaan na ci lool. xanaa ma xool rek ndax am naa fi dara. yal na la yàlla fay yaag sa njaboot jërëjëf waay maa ngi ñëw dem. jërëjëf waay jërëjëf. waa sa waay. waaw kon jërëjëf. waaw xam naa rek. xanaa ñu def noonu rek def naan ba ci fan yi rek. baax na baax nuyul ma xale yi. dinañ ko dégg bu baax. aarikalla alhamdulilah alhamdulilah. aarikalla.
salaamaaleykum. maaleykum salaam Gajaga sëñ bi na ngeen def waay. alhamdulilah. waaye indiwaatal naa la beneen tax ñu wurus de. waaw jërëjëf Thiam. li nga ma jaayante bu weesoo bi baaxoon na lool. waaw kon sëñ bi man maa ngi lay bàyyi rek ba beneen. waaw kon ñu def noonu ba beneen yoon. ok. xaaral ma woon la dara Thiam xalaatal li mooy suñu jëf yu baax peese yu bon yi day misaal lu bon yu nekk ci suñuy xol maanaam sàcc yeeg triyaan yeeg ak lépp lu nit mënul gis yàlla rek moo ko mën a gis lii mooy bor bu ñu amel yàlla ñaata jëf yu baax lañu mën a def ngir dooleel peesekaay bi sëñ bi loolu dina ma xam dëgg-dëgg. waaw xanaa yàlla xalalul yoon bi ngir ñu dem ci moom te am mbaalam am na lu amul morom lim ñu defaral te jaarale ko ci nit ku sell. nga ne nit ku sell kuy kooku. turam mu ngi ñu bind ci alxuraan saaratul imran ñeent fukk ak juróom mu ngi tudd Isa almasi bi loolu mi ngi tekki sunu musalkat almasi bi rek moo ñu mën a yóbbu fa kanamu yàlla ba ñu set ba sell diisaayum jëf yu rafet yooyu rek moo mën a tollale peesekaay bi mën nga nax nit ñi waaye yàlla kenn du ko nax ndaxte moom xol lay xool waa kay Thiam nuyul ma sa waa kër Demba Jomi Demba Rakal Sëriñ Sirim Thiam waaye ñaanal ma Demba Rakal suma dikkanta sama borom waaye tiitina man de waaru na waaye Demba Rakal ñàkkuma lu may lekka ñàkkuma fu may fana ñàkkuma lu may wodo waaye sama tëddee guddi waaye Demba Jomi Sëriñ Thiam man Demba Jomi waaye Demba Rakal Demba titi sama diggante ak sama borom waaye sëriñ bi dalal ma sama xel waaye Demba Rakal Gajaga dem ba léegi maa ngi xalaat ci almasi Isa mi nga doon wax wante man naka lay mën a toppee ki nga xamante ne man xaw ma ko. mun nga ñëw ñu dem seet sama sëriñ. asalaamaaleykum. maaleykum salaam.
jàmm nga am. jàmm rek maa ngi sant yàlla waa baax na toog leen lan nga bëggoon a xam noonu. ndax seen waa jàkk ay Laayeen lañu. déedéet ñun de suñu waa jàngu ci tarixa almasi isa lañu bokk gëm nañu ne benn yàlla rek moo am te almasi isa moo di kàddoom ak yërmandeem. ay catholique ngeen. déedéet ñun isa rek lañu topp caam xam nga ni bu fekkoon ne yàlla daf ñu doon daan ci suñuy jëf yu bon kon kenn du mucc wante yàlla wàcce na yërmandeem ci ñun jaaral ko ci almasi bi te kaamil bi dafa wax ne isa mooy sunu firnde ak sunu yërmande ñu ñuy gis ci moom yiw ak yërmande yàlla ndax leer na ci yow. déedéet leer lu baax de wante dinaa ci bàyyi xel naa ci xalaataat. mën nga fi dellu si saa su la neexee. waaw baax na. yàlla na yàlla barkeel yow ak sa njaboot. amiin waaye sama goro sax dafa wopp. waaw baax na yàlla na yàlla may feex sa goro. sawaay Caam yow si suba ba léegi maa ngi lay wër. Mbeng na nga def waay. maa ngi sant yàlla bu baax. xam naa ne bëggoon nga xam ne sëriñ bi bëggee bi mu déggee li nga def si liggéeyu jàkka ji. bu loolu weesoo dama la bëggoon xamal beneen tëral lu wees si liggéeyu jàkka ji. nga baal ma de ak cër ma la jox yëpp waaye dama am yeneen yitte mu war a doxe Caam tey moom guddee nga di naka liggéey bi. alhamdulilah mbas yaa ngi tane. tane rek waaye da am na ay garab yu mu war a jëlaat. waa am jàppal ci lii te nga jëndal ko fi mu soxla yëpp. waaw Caam lu tey doon. li ma dëgg tey daal moo ma jaaxal waaye nag maa ngi dem seet sa yaay. Caam na nga def. sama bopp bi dafa fees del di tey dama doon xalaat suñu waxtaanu démb ba mun na am tamit de jëf yu baax yi ma doon def rek mën na ma yóbbu àjjana. ku baax nga Caam te meloo ni man. yàlla wan na ma tey ne du ma nit ku baax wante wan na ma tey si ngoon aw yoon bu mun a yóbbu àjjana rawatina nag bakkarkat bu mel ni man. Caam am nañu la seet dugg si leen. sëriñ gajaga naka ngeen yendoo waaw lan moo doon seeni tànk. dañu waxoon sa goro dafa tawat moo tax ñu ñëwoon ngir ñaanal ko. sama goro. baax na commencé leen. baax na bisimilah. yàlla jërëjëf ci sa mbëggeel bu mag ci ñun jërëjëf ngir sa màggaay amul kenn ku la féete kaw am nga sañ-sañ ak dogal ci lépp ci ñi dee ak ci ñi tawat ñu ngi lay ñaan ci sa kattan nga wéral goro Caam mi te may ko kattan ci darajay Isa almasi bi amin. si tur Isa ngeen di ñaan waaw lu tax. ni ma la ko waxee ca ndorteel ba moom mooy yiwu yàlla maanaam yërmandeem kenn taaneem ak mbëggalam ñoo ñuy sàmm. kan mooy almasi Isa. moom mooy yoon bi ñu yàlla won ngir ñu jot yërmandeem. njëkkoon naa dégg ci mbirum Isa waaye bëgg naa ci déggaat bu baax. mën nga ñëw sunu ndaje saa su la neexee te gëm naa ne ci kàttanu Isa sa goro dina wër léegi. salaamaaleykum. gajaga. waa kay gajaga. mbaa yaa ngi am jàmm jërëjëf gajaga ak sa ñëw ak sa ñaan. ñun de daf ñu dara ci kaw kattanu Isa almasi bi ak yërmandeem ci yow ak ci sa waa kër. waaw kay bëgg nañ xamaat lu bari ci mbirum Isa. waaw kon ñoo leen ci biir te delluwaat ñu.
bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim maliki yawmiddin wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim xayrul magdubi alayhim wala daalin amin amin yéen samay mbokk yi maa ngi leen di nuyu ci turu Isa almasi bi yal na yàlla wàcce barkeem ak yërmandeem sunu waxtaanu tey ji mu ngi aaju ci yërmande yàlla sunu borom ñoo ngi gis ci alxuraan ci suratul al-nahl ne bu fekkee ni yàlla dafay mbugal doomi aadama ngir seeni ñaawtef ngir seeni bàkkaar kon fii kenn du fi des ndax xam ngeen li aaya bi di tekki loolu moo di ñépp ay tooñkat lañu ba tax yàlla war na leen a duma bu fekkee ne yàlla dafay àtte jamono tey jii kon ñéppay dem safara bu fekkoon ni yàlla dafay àtte jamono ji ndax am na kenn ci kaw suuf ku mën a peese boppam ak ay jëfam yu baax ba mën a tolloo ak nattukaay àtte bi déedéet wante war nañu sant yàlla ndaxte am na benn aaya ci alxuraan buy wax ne Isa mooy firnde nit ñi ak yërmande bu jógee ci yàlla loolu moo di li yàlla dogal naka la Isa mën a nekkee yërmande yàlla ndax ba léegi xamuleen coobare yàlla ndax ba léegi mënu leen a gis xibaaru yàlla ci nettali tabaski bi yàlla wàccee xar ngir mu wuutu doomu Ibrahima lan la yàlla bëggoon a wax jaamam ji ndax yàlla dafa wax ne dundu mala tolloon na ak dundu nit déedéet ci xew-xew bu mag boobu yàlla daf ñu won ci misaal benn sarax buy wuuti doomu aadama yi benn sarax bu sell moom la ñuy daganal ngir mu wuutu deewu doomu aadama yi kon ni ko injil ji waxee deretu yëkk yi ak ju sikket yi mënuñoo dindi bàkkaar yi maanaam deretu mala dindulu bàkkaaru kenn wante ñu sant yàlla ndaxte Isa joxe woon na boppam ngir sunuy bàkkaar Isa mooy sunu tabaski loolu moo tax bi yonente yàlla Yaxya gisee Isa mu wax ne xool leen kii mooy mbotem yàlla mi ñu nar a rey ngir dindi bàkkaari àddina si bi Isa ñëwee si àddina si xam na ni yàlla du nu jéggal sunuy bàkkaar ndax sunuy jëf yu baax ndaxte yàlla ku sell la kenn du mën a ger yàlla ak yi jëfam yu baax mbind mu sell mi wax na ni teyu bàkkaar moo di dee wante yàlla nangu na Isa ni sarax bu wóor a wóor ngir sunuy bàkkaar bi yàlla dekkelee Isa daf ñuy woon ne moom nangu na Isa ni sunu sarax Isa maanaam yërmande yàlla dekki na ngir ñépp Isa mu ngi toog àjjana ba tey ngir ñépp mën koo nangu kuy suufeelu ci kanamu yàlla te du jébbalu ci Isa ni musalkatam ak boromam yàlla dina la yërëm ku nanguwul yërmande yàlla bi mu jaarale ci Isa doo mucc mukk ci atteb yàlla dinañ la yóbbu biir safara loolu mooy li yàlla dogal te
te du dañ mukk ndax du ngeen mën a tàmbali seen aju bu bees bi léegi mën na nekk su ngeen jógee ci seen dëgër bopp ji ngeen nekke ngir mën a gis bu leer yoon wi jëm ci yàlla yoon woowu moo di almasi Isa yërmandeeg yàlla yal na leen yàlla barkeel ci xibaar bi ngeen dégg amin maa ngi wax soxna Bintu mu seedeel ñu tuuti ci almasi Isa bala maa amoon diggante bu ratax ak yàlla ci kaw Isa dama ragaloon cat aw ma woon yar ci kenn aw ma woon itam kollute ci sama mucc ëllëg te it aw ma woon kontante ci sama dund wante léegi ba nga xamante ne am naa yërmande yàlla ci kaw Isa damaa féex amatuma dara lu may xalaat ci sama mbirum ëllëg am naa yar ci nit ñi cat mënalatuma dara am naa fu ma mucc ëllëg Thank you.